réew bu amul jàmm kenn mënul nekk si jàmm, kenn mënul liggéey, croissance du am, développement du am. Te tey suñu jàmm lan moo ko menacé? Terrorisme. Terrorisme du l'islam, il faut ñu leeral loolu. Terrorisme dafa bokkul ak islam dara. Keroog dem naa Paris, coow li dégg naa mu bëri. Wax naa ko ci Burkina Faso. Sénégal réew jàmm la, te jàmm lañ bëgg mu maanaam sax fi. Si ngeen jafe-jafe yi amoon Casamance rek ni mu gàllankore suñu réew. Région bi ëppoon potentiel économique ci wàllu mbay, ci wàllu tourisme, ci wàllu wu ne fanweeri at ak ñaar pratiquement dafa taxaw. Ñu am ay menace jóge Mali, jóge fu ne ci li xew muy musiba. Parce que loolu ku yaakaar ne mooy l'islam yaa ngi nax sa bopp. Parce que bos bu yegsee fii lañuy njëkk song mooy suñu l'islam ñun sénégalais yi, mooy suñu tarixa yi fii ci réew mi. Te looloo fi téye l'islam bi, loolu mooy dëgg. Kon dem pour an solidarité ak réew mu mel nu France. Ginnaaw bu ñu boomee ay nit, wax nañu def nañoo def, ñu boom fukki nit ak juróom ñaar ci lu toll noonu, àdduna bi yëpp war leen jaale ji. Waaw waay, ndax président Sénégal war na mën dem jaale ji ci loolu wala warul dem? Kooku kooku lan la, ban relation la am ak l'islam? Ba ñenn ñu naan waaw président moom dafa bokk ak waa xaw ma tugal moom du jullit. Yàlla moo xam kuy jullit, man du ma xëccoo jullit laa ak du ma jullit. Te Sénégal foo ñu xam lenn, c'est un pays laïque. Maanaam fii état bi dafay protéger jullit bi, protéger chrétien, protéger sax ku amul diine. Loolu mooy constitution Sénégal. Loolu dafa wutee vraiment ak ay problème journal buy xeex l'islam wala di def loo xam ne kenn mënul ànd ci loolu. Journal bi bañ ko defee ba ma ko yëgee maa ngi Algérie mais dama ne du fi dugg ci suñu réew. Aaye sax beneen journal bu ko jàppale du fi dugg, te France lañ bokk. Kon kay ñun mënuñu lëkkale suñu bopp ak lenn loo xam ne day nuroo luy xejamal l'islam wala di ko suufal. Xanaa ku bëgg politique ci biir mbir mi laxasu si ginnaaw di dof-doflu yaakaar ne mën nañ naan xelu sénégalais yi pour di jaxase askan wi ak président de la république, di jaawale Charlie ak déplacement boo xam ne déplacement njaal la. Sénégalais nag kenn mënu leen nax. Loolu mooy suñu chance. Parce que ku ne xam ne suñu taxawaay ci diine l'islam fii ci Sénégal. Ñooñu ñuy wax naan mooy l'islam, bi ñu yegsee Mali Tombouctou lañ fa njëkk a def mooy toj lépp lu fa doon ay xabru ay waliw. Xam ngeen ne ñooñu koy nekk ci banlieue France, ñooñu l'islam lañuy dox. Loolu mooy mbir mi. Waaye bu fekkee taxaw nag xeex ñi nga xam ne dañuy jéem a xejamal l'islam, man ci xeex boobu laa bokk parce que jullit laa ci la da wàññi. Kon vraiment bugguma woon sax wax parce que ne woon naa dootuma duma ci wax parce que bugguma joxe impression damay tontu ñi nga xam ne ci wax la ñuy yenn du ci fanaan. Waaye day baax nag ñu leeral tam askan wi, xamal leen lan moo waraloon déplacement boobu. Ndax réew moo xam ne vraiment boo amee jafe-jafe mu ngi sa wet diggante France ak Sénégal, dafa romb affaire relation diplomatique entre réew. Fépp fu ñu amee jafe-jafe France mu ngi suñu kanam, fépp fu ñu leen soxlaa ñu ngi suñu kanam ak lu metti metti, te ñun la ñu àndal. Waaw ku mel noonu dina am lu toll noonu mu dal si kawam bett ko, yow nga ne doo dem di ko jaale ji. Dem jaale ji ko tax na ñu naan yow doo jullit wala yow mii da ngay xeex l'islam, alors que buuru mag yónni doomam mu ñëw fekkee ko. Waa Jordanie, buuru Jordanie jógee si yonente bi salallahu alayhi wa sallam, di descendant direct fa la nekkoon ak soxnaam. Bépp réew jullit, Turquie, Maroc, Algérie, ñun ñoo gën a jullite ñooñu. ñu seetaat mbir yi. Vraiment xam nga bu politique moom lu mu rax rek daf koy xejamal. Nañu delloo si xel yi. D'abord xam ne d'abord yàlla mooy kii maye. Li ma toog fii ci ndogalam la ak ci bëgg-bëggam. Waaw kooku nag
mais ni dañ koy muñ aussi bu fekké neexul dañu muñ rek ba xol ci xam nga donc lolu moy li fi am dal c'est-à-dire lu yalla dogal dang koy nangou bo bañ sonal sa bop wa ngay xex nak ci ni nga wara xexé pour yow bu jotaté pour jotagul té nak nit mënu fi jinné jinélu be fogné dina fi andi ay jaxaso yuy tax Sénégal ñu demal élection légui wala lolu ay gënt la vraiment c'est des rêves